Ya khair adai filada hilbi wa madadi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ñu ma ñu ñëwaat ak yeen di len nuyu di len ziar di len jox seen waccu way bu baakha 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 baax wa di len wax nak Ramadan Mubarak di len baal ak yeen ñep di len baal ak di len jox ku su nekk daal fekk na la fi nga nekk na la baal ma ak di la jox loxo wa di len sante bu baax nak di len gëreem bu baax wa di len fasiyenté indi suñu recette ceebu ginaar bu and ak ndawal yap xar mu la di indi tay wa légui nak pour gagner du temps raxas na sama ginaar bam set wa depp na sama roof roof bi nak amna laaj amna ci ñeer amna pobar amna kaani dombo jaune bi amna kaani bu sew amna sama saf safal amna xorom wa def na tam ñetti xorom pol rek wa mu ngi na mom la ko roofé légui ma daali jël sama ginaar nak daali koy mariné non ma ko ma debbo ma def ko ci tatti def def tuti kurkuma ci kaw non wa mu ngi non légui sama ndawal yap xarañu ni légui damay saaf sama ginaar paré so ko roosi sama ndawal bi inshallah rabbi wa légui nak pour gagner du temps tek na sama diwlin wa def na fi wolata gënalu la diwlin mu ngi non légui damay xaar mu tang rek ma daadi roosi sama ginaar inshallah damay roosi ginaar yi ba mu xonk ma soge seppi daadi roosi sama ndawal lu xat inshallah wa mu ngi non dañuy commencer bismillahir rahmanir rahim rek daadi def suñu tout xorom sandi suñu cin mu ngi non daari di yaa tunu gina man mom comme que dama bëggul diwlin bu sansi bismillah def ko ci ni def ko ni tan ci di ni inshallah ra dañ ko ngi ni daari tepp ci ni gina da di jox ci ndaw waaw ni non legi nak dañuy fasiyé né daali tepp gis ngeen sunu ginaar ak non konko ni doore na day dama koy ñew tepp da di rek sama ndawal nak inshallah mu ngi non tepp na sama ginaar legi nak sama ndawal la ngi ni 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 def na ci tuti mariné dagata na sama soble ak sama laaj def ci legi mom lay fasiyé rek ni soble bi day am nak ndawal bi doore dal dari doore nak inshallah ni da la ko fiene def am doore bu bi mi dégage rek ma sha Allah waaw mon dal lañ ko fasiyene doxale ci teb bi doore ci mu por la ci mu por da ko wara sa sap ñu daal di koy depp nak bayé ko ci ba ci kanam ñoo xol fi ak 10 minutes inshallah ñu xol ndax doore nga gis ni ni son nawal ñu ngi ci ma fay doore ñu ko ni ara gora ko ñu jël ta tan rek naan ci naan ci ñu ak la gis nga day dem ba and ak mom nak dem ko doore ko doore nga daal di ñu ñu dess na ba tay waam ni legui dama ci passé def no xof bobu legui lolou amna oignon vert amna poivron vert amna laaj hein amna wa amna lepp da no xof amna le amna yepp mu ngi ni dama ko ci defar tuti wa ci defar tuti ñu gëna doore doore na da ñu am mom ci yapp mu ma bëgg doore ci 5 minutes rek ñu ma gëna doore ma daal di ñëru inshallah waaw mu ngi noonu sunu ndawal gi moom doore na léegi nag comme que kilo liibar lay soof léegi damay def 1,500 litres ndox parce que ndawal presque ñor na 1 litre saa ngi noonu may dollar bi leen 500 litres gis ngeen ko noonu ñulug naa ko ba pare waaw mu ngi noonu gis ngeen ko lépp wax na ñu non yaar na yoon légui sama nokos bi may fasiyene def amna soble amna poivron vert amna oignon vert amna laaj amna kani amna pobar
amna lepp da lepp lu nek nokos amna saf safal lepp ngi ci bir sama saf safal a base de laurier ak sablé ak carotte nokos baangi non may def mo par may digal sama ginaar dari dek jam tanto kene man fe lay tay ci micro onde bi fof lay tay legi dama yengal yep lol espagnol na e dama yow digal ginaari no kos bi dadi ñorondo yep ñu non lepp ñu ci bi da yep ñu ko lepp ñu ci bi lañ ko fassiré ci yam ndogu mom tam nañ ci yu yam ta sax door gi dafa met waaw ku ci da ngay lek lu sel lu am mana waaw mu ngi non legi nak sen yep sen ñu lu gogni non lepp ñorna legi damay fassiné seppi daldi ñew daldi soof inshallah rabbi wa seppi baangi non legi amna quelque ndawar ak yuma seppi dess mu koy sooralé ak ciép bi waaw legui nak ñamna sama kiy wax deug yalla lepp safna lepp ciina jaar na yoon dal jaru may sappali ñu ngi ni legui lepp dal joxnama goob ma soxla won muy damay fassiyene soor waaw ñu ni non soorna sama ciep kilo liba comme ni ma leen ko waxe wa mom dal la fassiyene soor def ko ciep ko ciep bu yam rek legui liba ciep ni non ni non day soor nañ da dañu xaar tout inshallah yek 10 minutes rek ñu ñow xolaat ci mu seen jekki suñu premier jekki ni non seen tiep gis ngeen doore bimu doore ma sha Allah lepp jaar na yo wa wañu ma ñoo ñoo geen nak non legi amna ay 15 minutes yoy legi damay fassiyene jekki sama premier jekk gis nga ko non commencé mousse na sax dama koy jekk premier jekk fu mu toll presque ñor na de waaw waa mu ngi non jekk na ko premier jekk bi legi damay xaar tuuti mu gën a ñor ay 10 minutes rek ma ñëw yàq nag sunu ceeb inshallah rabbi moom daal lañ ko fas yéene defee ah waaw waaw waañu mami ñoo ñëw ak yéen nii nag waaw di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di leen wax seen ceeb yàppa ngi noon commence nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àgg rek ci alhamdulilahi rabbil aalamin mu ngi noon messasin yépp a ngi ci biir am na cornichon am na olive noir am na maïs am na nen am na poivron vert am na concombre amna tomate amna lepp daal machallah lepp ngi ci biir waaw di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf gis nañ seen taxawaay di leen wax ramadan mubarak lépp luñ si jaam suñ borom yàlla na ko yàlla nangu yàgg fekke waaw di leen wax nag bu leen fàtte di aimé di abonné di partage suñu chaîne YouTube waaw di leen jaajëfal nag yéen ñëpp nag jaajëfal boo xam ne am na commencement mais amul fin jërë ngeen jëf yéen ñëpp macha allah.